bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wassalaam ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain dañoo gis fan yi ngóor si génn ci émission kan ci àndal beneen waa ji mu leen di invité ñuy wax ay toj-toj moom ak Mbacke Sakho moom dinañ ñëw ci moom live spécial ci moom mais kii nii moom benn système lay doxee mooy waxal njombe nga siiw xam nga njombe soo ko waxee da ngay siiw benn proverbe bu arabe di wax la soo bëggee siiw rek waxal lu kenn waxul moom nag yooyu lay dox à chaque fois day wax yoo xam ne saa yu ko waxee rek ñëpp dañuy taf seen gémmiñ ñëpp dañuy dem naan dégg ngeen kii lu mu wax loolu moo ko ci neex quoi en fait loolu benn façon wutinu buzz la moo tax ci biir waxam dafa génn ne mbugalu bàmmeel amul weddi mbugalu bàmmeel moom nag wala balaa ñu ñëw foofu ñu teggi lënt yi nga xam ne moom la indi ci ne mbugalu bàmmeel amul mbugalu bàmmeel dafa sax ci alquran sax ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu demee ci alquran yàlla borom bi subhanahu wa taala muy wax ni annaaru yuraduuna alayha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu saa adxilu ala firawna ashadda al adab mun na ñu dee ci biir bàmmeel muy yéefari wala ñooñu firawna mbugal moo leen fay fekk suba ngoon mbugal moo leen fay fekk suba ngoon léegi bu fekkee ñoom ne nañ mbugal boobu mbugalu àllaaxira la xool ci yàlla teg yàlla mu ne wa yawma taqumu saa ginnaaw boobu nag bu àdduna tukkee ba nit ñi dekk adxilu ala firawna ashadda al adab na ngeen dugal ñooñu firawna mbugalu safara jahannama bu tar bi comme fii ñaari mbugal la wax dafa njëkk wax benn mbugal waxaat beneen mbugal dafa ne annaaru yuraduuna alayha safara moo leen fay fekk xuduwan wa ashiya suba ngoon mu teg ci mu ne wa yawma taqumu saa bu ñu dekkee nag comme ça veut dire que comme mbugal bu njëkk bi mbugalu bàmmeel la nekkul mbugalu àllaaxira ndax yàlla nee na bu ñu dekkee dañuy amaat beneen mbugal ñaareel bi moom mooy yàlla mu ne ci alquran di wax ci yéefar yi mu ne sanu azibuhum marratayni summa yuradduuna ila adabin adim dañ leen mbugal 2 fois su paree rek ñu delloo leen ci mbugal bu tar ba bu mag ba gis nga adabun azim mbugal bu mag ba comme yàlla dafa njëkk a tudd ñaari mbugal ba pare mooy mbugalum àdduna ak bu bàmmeel mu ne summa yuradduun gis nga mu teg ci ne nag bu ñu paree ci loolu ila adabin azim yóbbu leen ci mbugal bu gën a mag ba mooy mbugalum àllaaxira comme nga xam ni comme yàlla tudd na ñetti mbugal àdduna marratay ne ñaari yoon mooy bu àdduna ak bu bàmmeel mu ne summa yuradduuna ñu delloo leen àllaaxira mbugal bu gën a mag ba mooy mbugalum àllaaxira comme fii dafa saxal li nga xam ne moom mooy mbugalu bàmmeel bu ñu demee ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xadis muslim yonente sallallahu alayhi wa sallam romb na ñaari bàmmeel mu ne innahuma la yuadabaani ñaari bàmmeel yi ña ko moom ñu leen di mbugal wa maa yuadabaani fii kabir te lu leen di mbugal du lu rëy de mu ne amma ahaduhuma fa kaana laa yastanzih min al bawl ci beneen riwaaya laa yastabri'u min al bawl mu ne kenn ki buy saw du nëgadiku ba saw bi jeex day gaaw yàkkamti dugalaat awraam ba su ko defee saw bi day des toq saw yi di takk ci yére bi nga xam ne moom la war a jullee mu ne keneen kii da doon dox di ràmbaaj comme mu lay won ni ñaari bakkaar yi rëy la ndax bépp bakkaar boo xam ne mbugalu sawara de mbugalu bàmmeel la see ñëw rek bakkaar bu rëy la comme yonent sallallahu alayhi wasallam moo leeral mu ne ñaar ñii ñu ngi leen di mbugal seen biir bàmmeel xadis bi loolu la wax mu ne ñaar ñii ñu ngi leen di mbugal seen biir bàmmeel kenn ki du nëgadiku ba saw bi jeex keneen kii da daan ràmbaaj yonente bi moo ko saxal xadis muslim beneen xadis bi yonente sallallahu alayhi wasallam ci xadis muslim ba tey mu ne inna hadihi l umma tubtala fi quburiha mu ne xeet bi dañ leen di mbugal seen biir bàmmeel xadis muslim dellu fa beneen xadis bi ba tey mooy xadisu buxaari ak muslim yonente sallallahu alayhi wasallam mu ne iza fariga ahadukum min at-tashahhudi al axir fa yataawaz billahi min arbaa mu ne ku julli ci yéen ba àgg ci taaya bu mujj bi balaa muy sëlmal na muslu yàlla ci ñeent
min adaabil qabr ci mbugalub sawara wa min adaabi jahannam ak mbugalub bàmmeel ak finnay dund ak dee ak finnay masiixu dajjal comme yonent sallallahu alayhi wasallam fii saxal na mbugalub bàmmeel nee na kenn si yéen bu demee bay sëlmal balaa muy sëlmal su paree ci taay bu mujj bi na muslu ci yàlla ci mbugalub bàmmeel comme su fekkoon mbugalub bàmmeel amul dina wax na muslu yàlla. beneen bi yaa Aïcha hadis muslim yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne yaa Aïcha mu ne maa laaj yonent sallallahu alayhi wasallam ci mbugalu bàmmeel mu ne ma inna adabal qabri haqqun mu ne mbugalu bàmmeel lu am la lu wër la hadis bi encore mu ngi ci muslim. léegi moom waa ji day jéem a teg xel day jéem a nekk ci diggante koraadis yi ak suufi yi ak ahlu sunna yi ak chia yi moom loolu lay jéem a dawal nee na weddiwul hadis de léegi fekkee weddiwul hadis force da ngay gëm hadis yi force da nga koy gëm parce que nee na moom du coranis su fekkee doo coranis force hadis yi da nga koy gëm wala nga wax ñu hadis yi naka la faible bu fekkee warul expliquer ñu naka ban gàllankoor moo ci nekk comprendre mais li ngay dawal nii loolu mënul nekk. beneen bi mooy tafsir yi ñu indi aay yi saxaaba yi la gën a jàng alxuraan taataan xam-xam ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam nii lañ ko firee ibnu abbas jaabir ak seeni ndongo mujahid daxaak qataada Ikrima ñu mel noonu nii lañ ko firee nii lañ ko tafsiré su fekkee yow yaa gën a comprendre saxaaba yi firinu alquran nga wax ñu ko bu fekkee saxaaba yi ñoo la gën a comprendre firinu alquran tamit nga wax ñu ko mu leer comme la mu wax nii warul saxul fenn wallahu alam sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.